Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. li ci yéeni kay dal leen ak jàmm yéen kaay yëpp a xëyandoo tolluwaayu réew meek jafe-jafe askan wi seen bakkan mu ngi ci xottu gerte agresseurs yi dëkkee di yaatayumbe saay su ne ñaawteef yi gën di bëri ci mim réew Walf Quotidien taxaw ca Pikine ak la fa xew ci multi service bu ndem si yàlla Fatou Kiné Gaye newoon yéen kaay bi ne fa la ko xaasi mu fekk faat ko ci anam yu ñaaw a ñaaw roñ xaalis gafa ne woon lépp ngir mun koo ngénte doomam Walf Quotidien réew meek fu mu toll kaaraange gi demeetul noonu askan wi jaaxle nañu lool ay bakkan a ngi rot ci weeru mai gi ñu ne bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk yéene kaa bi di réew mi quotidien ne waa jàngoog ak jaaseem nataal bi yéene kaa bi fësal tey wane ne na ñëpp jógandoo xam ne Sénégal néewatul ci kaaraange askan wi tiit nañu lool ñaar ci ay bakkan yu rot ci diirug ñaar ba ñetti fan yéene kaa bi ne gannaaw Fatou Kiné Gaye am na beneen ndaw gu bakkanam rot ca Wokam niki démb yi tamit bakkan geneen rot na ca jàmm gen si ka mbaaw yéene kaa bi di réew mi quotidien ne loolee la réewum Sénégal di dund ci waxtu wi le libération ne tey ma wax leen kan mooy Xaasim Ba mi faat ndem si yàlla Fatou Kiné Gaye yéen cabinet ci anam yu métte métti la ko faate bokk na ci enquête baak la ñu woneegum koppar la soxla woon tax mu dem fekki ki nga xamante mooy ndem si yàlla Fatou Kiné Gaye ca multi service gamu ne woon faat ko ci anam yu ñaaw a ñaaw yéen cabinet waa jooje di Xaasim Ba mu ngi toll ci ñaar fukk ak juróom ñett bokk na ci teg nañ ko loxo ci jamono ji yéen cabinet bokk na ci la ko yóbbu woon ca multi service ba ngir am lu mu ngénte taawam goo xamante ne démb la ko mujjee ngénte foofee ca diwaan ga yéene cabinet nam ko fàtte lim bu takko ci ay paaka la ko jam ba soxna sa mujjee itamit sedd guy ca biir multi service ba roñ ña fa lu toll ci ñetti million ak yu toftal la ñu fekk ca këram libération ne toll na ci benn million ak yu toftal ndax la des ca koppar ga da ko joxoon soxna si mi ko tegoon pression joxoon na ko ngir mu waajal ngénte li jënd ci ay jasner ak leneen ak leneen yéen cabinet waa jooje la mu def kawteef la libération xëy duñu xamleek Xaasim Ba mi ñu teg loxo moom moomee faat soxna si nga xamante ne mooy Fatou Kiné Gaye l'observateur feelu na libération ci googule mbir anam yam ko fàtte yéen cabinet fanweeri jam-jamu paaka ak juróom-ñaar la jam ndem si yàlla Fatou Kiné Gaye yéen cabinet jam na ko ci tànk soxna sa yuuxu su waaja dabaliwaat paaka ya benoone soxna sa di seddu guy ca biir multi service ba yéene cabinet am ngénte gu neex taxoon a jóg waa jooje di Xaasimu Ba mu ngi ci l'observateur yéene cabinet di bés bi le jour ne ci bés yi ñu toll Sénégal mu ngi ci guddi gu bersetagul ndax saay su ne faat bakkan yaa ngi fa bëgg a gën a bëri Kiné Gaye faat nañ ko ca Pikine ci anam yu yéeme lool yéene cabinet ca Diamaguène am na fa mbër goo xamante ne teg nañ ko loxo rakkam moom moo faat keneen ca googule gox Wokam ab waxambaani lañ fa fekk jam ko paaka ba mu jaaree fa faatu ca Maroc ab doomu Sénégal Fatoumata Baldé faat nañ ko fa ca anam yu ñaaw a ñaaw yéene kabi di bés bi le jour moo ñu ko yeggee Dakar Times xëy di laajte est-ce que réew mi raflewul ab woy politique goo xamante ne mun na jël matuwaayam ci daar ndax ci jamono ji woy politique u Sénégal lañ ne donc moo leen di soxal fexe ba dégg honorable député ci assemblée nationale waaye li askan wi dund ci seen tolluwaay ak seen jafe-jafe soxalul benn yoon woy politique u Sénégal mu ngi ci Dakar Times yéene kaabi di Turbine feelu na ko sax ci wàllu politique jàpp ne ci njeexitalu liste yi mun nañ jàpp ne coalition Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar daanaka mënatuñoo bokk ci élection législative yi ñuy jëm ndax seen liste ya moo awul ci yoon yéene kabi di Turbine xëy duñu ko yëggee xëy fasal Ousmane Sonko ak Mimi Touré yéene kabi di Vox Populi ne Benno fexe na ba ñu neenal liste coalition Yewwi Askan Wi fépp ci réew mi gannaaw bi nga xamante ne jot nañoo jël ab militante bu PUR dugal ko ci liste suppléant ya kookee tamit turam ma nga ca liste titulaire ya ka ko fa wuutu sax ab ndaw la goo xamante ne ñaar fukk ak juróom la am Benno Bokk Yaakaar gis ne jalgati la goo xamante ne waa Yewwi Askan Wi def nañ ko ci seen liste ba tax na Aminata Touré ma ngay tàggatoog Ousmane Sonko bay tonton Ousmane Sonko xanaa ci beneen élection législative waaye nag dootul doon bi la yoon ndax Yewwi Askan Wi mënatu caa bokk yéene cabinet li xew ci diggante Benno ak Yewwi doon lu jaaxal lool ar Sénégal googule coalition taxaw na temb
Thierno Bocoum ak ay ñoñam ak Abdourahmane Diouf ne duñu nangu benn yoon Baara Yego wala boog li nga xamante mooy combine bëre ñu teg ko ci liste yile ku ci jalgati na yoon dal ci sa kaw doon na càkkuteefu docteur Abdourahmane Diouf yéen a bi di Walf Quotidien li xew ci élection législative yi doy na waar lool ndax bu ñu deful ndànk mun nañoo jëlee ci yile wote coalition Yewwi ak Benno ba ca wàllu mun nañ leen a teggil ci seen élection législative yi ndax seen liste ya awul ci yoon la leen tënk ci jafe-jafe bokk na ci mbirum parité yéen cabinet ba tax na ñetti coalition yi de seen bokk ci élection législative yi wóoratul yéen cabinet di sursaane li am ba des mooy ñaari ñi ñoo gàllankoor liste bu Yewwi ak bu coalition Benno Bokk Yaakaar muy Khalifa Babacar Sall bu Yewwi Askan Wi njiitu réew Macky Sall bu coalition Benno Bokk Yaakaar enquête mu ngi enquêtal fan la mbir yi toll jafe-jafe yi ne cobboy ci diggante Yewwi ak Benno Bokk Yaakaar yéen cabinet ndax waxtu wa jotul ñu soowee suñu système électoral am na ñu ci joxe seen xalaat Alioune Tine bu sañoon ñu xool mbir yak na muy demee ni ci conseil constitutionnel war a taxawee ba coow du jib bokk na ci Ndiaga Sylla jàpp ne liste yi ku ci awul yoon dafa war a dal sa kaw yéen cabinet ci waxtu googee nag aar Sénégal dankaafu na gaaya ne nañ dem élection kenn du dàq yile élection législative Sud Quotidien juróom-ñaari saa ca conseil constitutionnel ñu ngi leen di xaar ñu mun a àddu ci jafe-jafe am ci liste Yewwi ak coalition Benno Bokk Yaakaar Alioune Tine joxe na ci xalaatam ne ab dal la sàkku ci géopolitique bi dal googee nag conseil constitutionnel moo ca war a béy waaram expert électoral bi di Ndiaga Sylla jàpp ne itamit nañu yemale ñëpp warta am xaaj ak seen warta am làq doom door doom bu ñu sukkandikoo ci Ndiaga Sylla Thierno Bocoum bu aar Sénégal ne li am ba des mooy loi gi nañ ko jëfee te fexe itamit amal élection législative yu mucc ayib nañ ca war a bokk nañ ci bokk ñi ci warul bokk nañ leen seppi tege leen wet yéen cabinet critique nag taxaw na ci ñaari coalition yi la seen mbir critique na lool ci jamono ji Yewwi Askan Wi ak Benno yéen cabinet kiif ñoom ñaar ñoo bokk atte bu ñu sukkandikoo ci critique ci xëtam bu njëkk le quotidien mu ngi ñu dektal ne loi gee des ngir atte coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñaar daanaka mun nañ leen a jëlee ci les élections ar Sénégal ak UNR bu Mamadou Lamine Massaly nee na yoon def liggéeyam te élection législative yi la kenn waru ko dàq wala boog war ko mun a salfaañe direct news ne parti bu bees am na ci géopolitique u Sénégal Union pour une nouvelle république Mamadou Lamine Massaly moo ko jiite àdduna ci tolluwaay réew mi ne Sénégal ak fu mu toll ci koom-koom mun nañ ko gën a ñoŋalaat am na yaakaar ci nguur gi xam ne itamit ne partem bëgg naa indi lu bees loolee sax moom la l'évidence xëyee ci Mamadou Lamine Massaly yéen cabinet moo jiite googule parti jëmmal na ko démb ñaawlu na doxalinu opposition bi yéen cabinet 24 heures ne nouvelle république gàngoog Mamadou Lamine Massaly jàpp ne dañu indi yeesal ci géopolitique u Sénégal tabaxaat Sénégal bokk na ci tamit ñaawlu na ni opposition bu Sénégal di doxalee ci jamono ji le mandat moom la xëyee Mamadou Lamine Massaly dal na ci opposition bu Sénégal Ousmane Sonko ay ñoñam yekk na leen lu mel ni xeme ay waxaleen dese ne duñu seetaan benn yoon ñu taal réewum Sénégal bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Lamine Massaly Le Soleil mu ngi ñu dégtal nganub chancelier allemand fii ci Sénégal jot naa diisoog njiitu réew Macky Sall yéen cabinet Sénégal noppi na ngir mun a taxaw Europe ci wàllu gaz lay ñongal diggante ñaari réew yooyu le Allemagne ak Sénégal coopération ba ca dox yéen cabinet di la Soleil ne jur na waxtaan bu yaatu ci nganub chancelier allemand fii ci Sénégal yéen kabi di suñu lamb des ak ñun ci réewum Sénégal ak cosaan bi Eumeu Sène mi nga xamante ne daanaka kàngam la ca Pikine waaye nag rakkam di Ama Baldé ñu ngi séentu ndax dina mun a bëreeg Tapha Tine wala Lac de Guiers 2 Ama Baldé ne li am ba des mooy dina tànn kam cay bëreel ci ñooy ñaari mbër yooyu le yéen cabinet mbëru démb la waaye nag ñu bëri ñu ngi ko bëgg a fàtte te moo ne dem nga ca Pikine yéen cabinet Pape Diop Boston atum 2019 ba léegi dafa tëdd AVC la am waaye nag wéet naag jafe-jafeem wéet naag feebaram ndax gisatul waa axlu lamb amul kenn ku sol dàllam xooli ji Pape Diop Boston baatu askan wi di ko ñaanal mu jógaat ak jàmm ba delluwaat itamit ñongal cosaan ak aada réew mi yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay ci baatu askan wi tënk la woon dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo